الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد ينبغي جبلي من سنبك عبد العزيز توري ما بقى وقتانا جين توسي ci xol bu fees dell ak naqar ak émission xol bu fees dell ak njàqare ak tiit ñaar yëpp xol bu fees dell ak naqar ak xol bu fees dell ak njàqare ak tiit naqar ci ay wax yu ma dégg kenn ci suñu politiciens yi réew mi wax ko ci diggante Makka ak Palestine ay wax yoo xam ne man li ma koy déglu nekkuma woon di dégg ab jullit buy wax ci sama jàpp-jàpp waaye man damaa gëm ne lii ma dégg ci ay wax ab yahud ab juif bu doon wax mënta wax lu gën a njaaxume loolu lu gën a ñaawe noonu lu gën a nekk noonu agression ci jullit ñi surtout ñi nga xam ne seen njàng ci wàllu français la jëm te seen xam ci diine xóotul nga xam ne mes na leen a nax njàqare ak xol bu metti ci di wax jooju ëmb waaye tiit ci réew mi li fi xew léegi Sénégal gi li fi xew ci ay njaaxum ay wax yu rëy waxi bokkaal yi jëm ci borom subhanahu wa taala ak nag ak agression culturelle yu bari yoo xam ne day réeral mën naa réeral bokk ñu bari ci jullit ñi man sunu politiciens yi Sénégal yi waay nañu nu dimbali bàyyil ñu fi sunu pas-pas yi bàyyil ñu fi sunu diine ji man dama digérer ak coono ak métit ku jóg di laaj réew mi te ñu di la tuumaal ci ay milliards xaw ma dëgg la xaw ma dëgg man xaw ma ci yooyu dara damay dëgg ñuy wax ci média yi rek ñu lay tuumaal ci ay milliards bi maanaam jël alali peuple bi ndagam loolu dëgg la alali peuple bi rawale ko waaw jël leen sunu alal bokk noot leen nu bokk nax leen nu ba nu wate loo xam ne xamuñu ko bokk waaye bàyyi leen nu fa sunu diina ji ak sunu pas-pas yi diinal islam bu fekkee dafa amatul borom amatul taxawe ba tax ku mu neex wax lu la neex ku mu neex dem ba Israël nga wëlbatiku sol mbaxanam juif dem ca xaitul bakkain ànd ak juif ya di def luy nolog julli juif te fekk kilifa nga ci sunu état ku mu neex nga jóg di laaj réew mi ba faf tudde sa parti réew mi tey wax ci lislaam loo xam ne danga wax carrément ni turu Makka alquran andiwu ko moo xanaa ki doon wax loolu xanaa moom xëyul jàng waqaf turu Makka ñëwul ci alquran nus ko ab jullit di waxe kooku day li ko yàlla sant ci jàng alquran defu ko ne boo ko defoon dana xam ne turu Makka ñëw na ci alquran ci ay ñëwin yu bari Makka miim kaaf ha marbuta ñëw na te Makka ji mu bëgg wëlbati moomale ko yahudi itam loolu wérul Bakka mooy Makka te itam Makka dafa ñëw ci lu bokkut ak Bakka te itam turu Makka dafa ñëw tasrixan ñëw tam kinaayatan bu ñu ko tuddee al balad suratul balad am na saar ci alquran woo xam ne turu Makka la suratul balad ummul qura itam ba tey mooy Makka loolu sax du ma ci guddal ndax sunu ñaari mbokk tontu nañ ci tontu yu leer kenn nekk mooy sunu mbokk Ahmed Bamba Ndiaye yàlla na ko yàlla fayal tontu na ci français keneen ki ci des mi ngi bokk ci AIS bi ma déggee kàddu gi mu tontu Idriss Seck ci wolof yu leer tontu yu rafet te xam ne yu ma borom baat bi ma laaj ki ma dendal ba xam kii di wax kan la daf ma ne mooy Serigne Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba bu fekkee kooku la kon man maa ngi koy gërëm di ko sant mook Ahmed Bamba Ndiaye dégg naa it sunu mbokk
Sid Lamine Niass mu tontu ci mu tontu boog xaw ma ndax tontu na ci lii waaye daal moo wax ju leer ci sujet boobu ma leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu xalifa yi ngir yàlla nu sarax na ngir yàlla yëkkati seen kàddu ci lu demee nii nga xam ne mën naa yéefarloo ay jullit mën naa nax ay nit te itam jëmmi wax yu mel noonu ci biir réew mi jullit kenn waru koo sañ ndaxte agression culturelle la agression la ci wàllu diine lii daal metti na lool. buñ demee ba ab jullit mën a wax ne sunu maam Ibrahima alayhi salaam ñi nga xam ne mooy abul anbiya di xaritu sa borom yàlla buñ demee ba mën a wax ne dafa dof ci bëgg Saara. di wax ci moom ay wax yoo xam ne yu ñàkk a yaru la yoo xam ne man ku ko waxoon sama maam mu naqari ma kuñ ko waxoon ci moom maam mu naqari ko buñ demee bay wax benn bédouin bu bokk ci arab yi jóg ne moom moo yonent mooy nangam ki nangam yooyu wax bédouin bi kana xanaa du sayyidina Muhammad la ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam buñ demee bay wax mën na noo am ay tegtal yi wane ne fa ñu war a aji du alkaabatul musharrafa waaye mooy Jérusalem mooy loolu xanaa moom maanaam wax ji xanaa ndax maanaam wax ji dafa jublu ne ñun ñëpp nañu génn ci diine islam te nekk ay juif ay yahud ak jooyu wax bu fekkee loolu luñ ci war a jublu man day mbokk ji tiit naa te jàq naa te jeexle naa te sama jaaxle gii day maa ngi koy won borom asamaan ak suuf subhanahu wa taala li ma mën a xam daal mu wóor ma mooy képp koo xam ne mi ngi jóg di laaj Sénégal gii di wax ju réyee ni turu Màkka ñëwul ci alquran di wax ay propos yu grave ni yi ma dégg ko sama nopp te ku ko bëgg a dégg demal ci YouTube nga bind les propos de Idrissa Seck sur la Mecque wala lu demee noonu wala sur la Palestine wala lu demee noonu da nga fa dégg ay wax yoo xam ne loo yeewoo di ko dina la wóor ne kii ëpp naa dénk Sénégal kii bëggum réew jotagu ci di wax yu mel nii bu nu ko dénkee suñu état bi ba mu doon président de la république ba lu mu signé mu dog ña ko wateel njaaxum gu dal l'islam ci biir réew mi njaaxum gu dal jullit ñi faaw ñu am seen quota ci bàkkaar baak njaaxum yooyee kii di ëpp naa mayu carte loolu daal man lu ma wóor la aw ma ci lu may sikki sàkk politique gu ma nag kenn mosuma xam ci politique sama yoon newul ci politique bu fekkee am na personnalité ab politique man loolu laa tànn ndax sama liggéey loolu la laaj sama liggéey mooy jàng alquran ak jàngale ko jàng sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jàngale ko yar ci doomi jullit ñi yar ci jullit ñi man loolu laa tànn kenn ku nag da ngay tànn su la neex man loolu laa tànn politique dugguma ci sama yoon newu ci waaye nag lu ma ci duggadi su ma déggee nit ne day wut réew mi ba noppi wax yu ñaawe ni ñi weddi mboolem suñuy muqaddasaat man dinaa ne kii moom xaw ma kenn waaye ëpp na mayu carte te koo mayu carte itam lu mu def ëllëg ci loo xam ne luy màbb diina ji la bàkkaar ba da nga ca bokk loolu moo dama koy wax sama baat ca kaw di ñaan tam suñu xalifa yu baax yi ñu woo seen njaboot yi ñu ubbil leen net bi ñu fexe ba déglu wax ju ñaaw ji nga xam ne moom la su wax te ñu tekkil leen ko ci wolof yu leer ba ñu mën a wax ak jullit ñi xamal leen li nga xam ne moom la wax ji ëmb ci ab ñaawaay man day maa ngi koy naqarlu te itam man day ci occasion bi maa ngi sant waa AIS ci engagement bi ma dégg ñu jël ko ci aar diine ji ak aar réew mi ndax benn la di sant sunu mbokk Sidy Lamine Niass ci engagement bi mu waxal boppam ñu dégg ko ci défendre diine ji di ñaan mboolem ñi nga xam ne ñoom la diine yitteel ci réew mi ñu xam ne yàq gi bari na te lakk gi dafa jàpp ci boor yu bari ba tax na li mu laaj ci jamono yi ñu toll mbir mi laajatul ak tàqalikoo musu koo laaj benn jamono waaye léegi la raw
man day damay woo waa AIS ak waa jamaatu ibadur rahman jamaatul falaax jamaatu daarul istiqaama malimaat ko AIS ak jamaatu ibadur rahman jamaatul falaax jamaatu daarul istiqaama te su ma waxee ñeenti kuréel yooyu naa ngi jublu mboolem kuréel yi ci Sénégal salafit yi ak suufis yi ñu boole seen kaddu te xam ne boole kaddu gi ndax seen mbooloo mën a am doole ndax ñu gën a mën a sàmm diine ji jot na te farata la li ngeen di xëccoo ba tax mënu leen a juboo bu fekkee ne bii da ngeen a gis ak lakk gu gën a garaaw li ngeen di xëccoo da ngeen di bàyyi xëccoo bi ak wuute gi ak tàqalikoo gi àndandoo boole seeni doole ba sàmm diine ji ba noppi bu ngeen di tàqaliko ngeen doo tàqaliko waat waaye giñal naa leen ci yàlla ni mépp mbooloo mu ci beru nungu wala fekk sa meneen mbokki mbooloo ndax ay masail xilaafiya yoo xam ne yi boo delloo ca usul ya nga fekk ko muy ay masail yoo xam ne ñii dañ ne waa ñii ne déet ci diine ji muy ay masail xilaafiya ngeen nak ci di ca soowoo ba tax tàqalikoo gi sax ba tax ñu gën a néew doole ba tax ay nit jóge ca àll ba ñëw ji attaque suñu islam bi di yàq di loolu ngeen seetaan ko loolu masuliye bu mag la responsabilité bu mag la ci kanamu yàlla maa ngi woo jullit ñi ñëpp ñu ànd man day jullit ñëpp laa bëgg képp koy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man bëgg naa la te tàllal naa la loxo loolu wax naa ko ay yoon bañu ma Idrissa Seck bañu ma Macky Sall bañu ma Malick Gakou bañu ma benn politicien contre ma kenn opposé wu ma kenn opposé contre dara sama objectif man sama objectif mooy jàngale diine yàlla ji jàngale alquran ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leneen lu dul loolu aw ma ca defar aw ma ca yàq ba mu des nag koo xam ne kii dafa jóg attaqué diine ji ku attaqué Makka jël ay aaya alquran di ko firee noo xam ne mufassir yi musuñu koo firee noonu loolu nu na ci cell musiba bàyyi ko ci man day loolu maa ngi koy naqarlu te itam maa ngi koy woon julli ci Sénégal te maa ngi koy woon kilifa yi ci tariqa yépp kilifa yi ci association islamique yi yépp kilifa yi aada yi sax boole naa leen ci ak waxuma la kilifa yi diine yi maa ngi ñaan ngir yàlla boole leen kaddu yi ba mën a aar l'islam ci biir Sénégal ñi nga xam ne nag ñoom ñooy suñuy kilifa yàlla jox leen baat te loolu yàllaa ko def kenn mënu koo bañ yàlla moo tànn ñu ko soob samp leen jox leen baat nit ñi ñoom la ñuy déglu loola ku ko nangu moo am koo gàntu moom ëpp naa gàntu def dafa bu yàlla des koy nangu ñooñee nag maa ngi leen di ñaan ci sama tur ak ci turu l'islam ak ci turu jullit ñi ñu yëkkati seen kaddu ci wax ju ñaaw ji nga xam ne moom dañuy wax askan ko ci Idriss Seck bu fekkee moo ko wax loolu day man xaw ma nuñ ko xaw ma ko bu fekkee moo ko wax daal man xaw ma nu ñuy tudd Idriss Seck xaw ma ko xaw ma nuñ koy tudde xaw ma nuñ koy tudde te itam ñi ma dégg ñu naan na baalu na excuse wu man loolu gëw ma ne taxaw di ñaan excuse jullit ñi nañ leen nañ ko baal loolu gëw ma ne loolu mën na koo rek man daal maa ngi naqarlu lii ba fa naqarlu yem maa ngi leen di xamal ne naqarlu ma ko ngir bëgg dimbali kenn wala ngir bañ kenn ma koy naqarlu ngir yàlla te it man li ma dégg lépp dara dëppoo teg nusuusu diine yi dara du ci dëgg itam maa ngi ñaan jullit ñëpp ñu boole seen kaddu waaye ku bëgg politiqueal bàyyil ñu fi suñu diine ji yow mi nga xam ne jàngoo ko ay fortaatu nga ci am demal ca la nga jàng ndegam politique nga jàng ndegam science politique nga jàng te xam nga ci lu ma defar Sénégal demal ca loola te lii nga bakko ak ñi ko jàng ak ñi ko xam lii du sa domaine xamoo ko lii laa bëggoon a wax di dellu di sant waa AIS ndax seen mubaadara bi ñu def daal di tontu di sant Ahmed Bamba Ndiaye di sant Sidi Lamine Niass di ñaan jullit ñëpp ñu ànd def na ñooñi di ñaan tam association yeeg tariqa yi ñu ànd lëkkaloo doon benn ndax nu mën a am doole ju gën a bari ba li jóg wuti Sénégal ci yàq ñu mën koo défendre mën a aar diine ji lii daal man moom laa bëggoon a wax te waxuma ko ngir politique soxla wopp
ak nguur wutuma fal nit wutuma folli nit boobu responsabilité du ma ci dugg la ma wut mooy jàngale alquran jàngale diine waaye nag lii moom dafa naqari te dafa metti te dafa jar lu ne maa ngi yemal fii sama kàddu di nuyu ñëpp di jéglu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu